ak mboolem rakam yu tëdd yi waaye di ci tëgg magam ju baax ji sëriñ Falilou Fall jëwriñ si Amin. jërëjëf xam naa dinañu si dellu si waat incha allah kon nag sëriñ Abdou Fatah gis nga ni nga xamante ni moom mooy liggéey bi waaye balaa ñu see tab bi Cheikh Mouhamadou Mountakha fan la teg njàng fan la tegu xam-xam fan la teg alquranul karim. maa ngi ziare bu baax Serigne Jibril di am mbégte mu rëy rëy ci xalaat bi nga xam ne Serigne Abdou Samad mi ngi koy doxal jëmee ko ci jullit yëpp ndax lu toll ne jëfi Serigne Touba Xaadimu Rasuul lu mat di yaatal la lu mat di wane la rawatina nag liggéey bi jëm ci alxuraan ndaxte li koy wane mooy Serigne Touba Xaadimu Mustafa barab bu mas a sanc rek daara ji moo ko yoral boppam mbooleem ku ko mas a yorit da nga ko ànd ak moom waaye sëriñ bi moom loxoom mosu cee jóg njabootug boppam gii nga xam ni la tàmbalee ci maam Thierno Birahim sëriñ Mor Jaara borom Saam ak mbooleem ku ñu tudd sëriñ Touba rek loolee rek ca nga nekkoon muy jàngale ak jàng ci waxtu wu nekk nag ndax sëriñ bi ci nettali yu baree bari ñu ngi wax ni da daan wax ni mbooleem ku mas a ber ba jox la ngërëmam dalay soññ ci foo mën a nekk ngay taxawal daara ji ak jullikaay bi waaye daara ji ba noppi nag soo ko taxawal jullikaay bi Cheikh Mamadou Mountakha nag suñu borom defal ko ci tawfeex xaas ju réeréy joo xam ni fa magam yu baax ya bàyyee rek fa la daal di dale nag doxin woo xam ni bu doon lu ñuy aj ca kaw la ñu ni ku ko jotati da nga yoxamti ku baa nga tëb bu dee lu ñuy daw la ñu ni ku ko bëgg a jotati di nga daw aw xel muy liggéey bu rëy rëy ndax ñu ngi fàttaliku Serigne Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal di ko ñaanal sun borom dool di ko yërmandi ak tawfeex liggéey bii bi ko Cheikh Mamadou Mountakha ñëwee ànd ko ak moom teg ko ci loxoom da cee liggéey bu kawe njort liggéey bu kawe njortu bu rafet sax boo xam ni liy seede si bokk na ci keroog ba mu wàccee ab liggéey mbooleem kuy ab sëriñ daara ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi yëg nga ni seen ambassadeur bi bàyyi ko na fi muy sëriñ Mame Mor Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal yàlla na ko yàlla dolli yërmande dolli ko ay ngërëm ak i tawfeex ci naal yi sëriñ Mame Mor moom Cheikh Mamadou Fadal bokkoon na ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi koy doxal ci ndax mboolem ku ber daara dafa am yu muy jëfandikoo yu muy yittewoo yoo xam ni sun borom subhaanahu wa taala rek lan koy bàyyee waaye sun borom subhaanahu wa taala da koy jaarale ci ki nga xam ni moo yittewoo seen mbir ci tawfeexal leen loolee nag ñu gis ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mu di ci def liggéey bu réeréy liggéey bu koy njort mooy fas yéene yoral leen seenu dund ba noppi yoral leen seen jàmm mooy seen kaaraange ak seen kiiraay ci waxtu wu nekk day wax ni mbooleem kuy ab jàngalekat ci Touba lii sama yéene mooy yoral la sama bopp li ngay xëy di dunde ma di la ko jox li nga yittewoo ngi war koy wuti ji ba mën a yàq sam njàng ma yoral la ko ba nga toog loolu nag yitte la ju kawe joo xam ni amul yéene ji rek toog jàpp ñamburam dafa am yéene ji ba nag boole ko pas-pas bi di ko doxal mooy waxtu wu nekk dana yëkkati ab lim bu rëy ci ak dund yët ko borom daaray alxuraan yi ngir lan jàppandal leen seenu dund waaye waxtu wu nekk nag danañ gis jumtukaay yi nga xam ne ab sëriñ daara da koy soxla muy ñaare di nga gis sëriñ daara boo xam ni fii ci Touba ndax ku ne Touba rek ne daara dëkk boo xam ne daara jafe jiitu jenn la muy daara yi sëriñ Touba Cheikhul Khadim nga dem a dem ba jëmmi jamono ñu mën laa wax ne la lu ëpp nangami junni daaraa ngi Touba loole xam nga ni waar la woo xam ne ña ca nekk ña ngi koy bay nu rafet ba ko gis xemmem leen ba fekk si leen ca mooy Touba nag ni daara yi bindoo sëriñ bi da koo sos di njàngale mu leer njàngale mu wóor mbooleem nag ku bëgg a jàmm wala ku bëgg a yaatu jóge fu nekk nag da wut si Touba bi nu ñëwee itam sëriñ bi yaatal leen ba noppi yor leen yiir leen moo waral mu demee nii mu demee ndax fii ci Touba lim bi fi bàyyi ko ci ay ndaw yu mokkal alxuraan lu day kéemaan la bi ñu waaj màggal gi teewlu naa ci lu mat 4 junni xale yu teg
yoo xam ni mokkal nañ alxuraan ci daara yi nga xam ni benn bu ci génn Touba amut yëpp Touba la nekk mokkalin wu rafet mokkal gu leer goo xam ni lii waral itam ñuy sonn ci xam lim bi nu mu toll. mooy xam nañ ni Serigne Mountakha amul yitte ju gën a kawe ci moom njàng mi ak njàngale mi. moo tax saa su ne dañuy def ak bëggam ci joxal ko yitte ndénkaan lii mu dénk Alaaji Xabbaan mu Cheikh Mamadou Fadal muy saytu daara yi ak di ko sécuriser ba dara du leen ruur. waxtu wu nekk ci yitte jooju rek ci la Cheikh Mamadou Mountakha nekk. ñi nga xam ni itam ñooy jàpp ci liggéey boobee mooy lu ci mel ne waa Touba ca kanam ku tudd Touba ca kanam tudd Cheikh Mamadou Mountakha. ndax yitte ju rëy ji mu jox Touba ca kanam waaye itam bànqaas bii mu leen ci bàyyee mu jox leen ko ca. muy daaray alxuraan. Touba ca kanam da ciy def lu rëy rëy di ko defal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. mooy waxtu wu nekk danañ taxawu ay Serigne daara ci former leen bañ doon ay jàngalekat yu mucc ayib. ci yan anam mooy jàngale ci lu dul fitna mooy xale bi nga téye ko jàngal ko njàngal moo xam ni yow mi koy jàngal yow lay gën a bëgg ci fa mu bàyyi ko ndax li ëppoon jafe-jafe ci àdduna bi mooy fitna yi ab jàngalekat ci ki muy jàngal. waaye nag Cheikh Mamadou Mountakha indi ci méthode boo xam ni ci moom la bàyyi ko ci moom la jóge jëm si ci ñun ñu yaatal ko nag defar formation boobee ba muy dem ci daara yi ci anam yu nekk ngir ndimbal loolee du lu mu leen di jox rek da cee boole nag di leen orienté ci dëkkuwaay yi ñuy dëkk tabaxal leen ay barab defaral leen ay mbaar di leen yoral leen ak dund kon kooku li ëpp ci ab sëriñ daara ci Touba jot na ci ndimbalam moo xam muy wax jum la wax wala muy lum la jox wala muy lum la defaral ci mboolem daaray Touba yëpp nag loolee itam mbooleem fu ab jullit nekk te yor daaray alxuraan noonu la ko yitte woowee ndax Touba ci njaareem la bokk région de Diourbel la waaye ña nekk njaareem itam muy ñeenti quartier yi fa ëpp muy kër gu mag di kër Cheikh Anta di Thierno Kandji bi ñu defee benn dànk nos daara yépp muy jànn mu toll ci 2 téeméeri daara ak juróom fukk ci région de ci biir njaareem itam mbooleem lu sëriñ bi defal waa Touba da koy defal waa njaareem ngir ku ni Seexul Xaddim faaw nga tudd njaareem te sëriñ bi musta nekk fu mu suuxatu daara ji ba mu dëgër kon nag ci yaatalu Cheikh Mamadou Mountakha ak bëggam lu baax day walangaan jëm si foofee ci mbooleem daara yi nga xam ni ñoo wër Touba gépp muy ab liggéeyam daal ci daaree alxuraan amu ci xàjj ak seen moom mbooleem ku téere bi yitteel rek yow yitteem nga mu dox taxaw temm nag ci mbooleem yi nga yittewoo mu wuutu la ca ba nga mën di des ci daara ji loolee bokk na ci ay réalisation waaye mu ubbiwaat ci itam bunt boo xam ni fitna la woon ci sëñ daara bu mu mën a doon mooy wutali ay gone ay téere ndax li ëpp ci gone yi daanañ am retard bu réeree ci ñàkk téere mu taxaw temm nag ci wut ay téere ngir wuutu ci seeni waajur ci loolu di wut ab lim bu réeree mënees na cee tudd lu toll ci 100 kaamil ak ñaar fukk yoo xam ni dana toog waxtu wu nekk du yàgg dara mu wut ko yéet ko Alaaji Xabbaan ngir mu dem ci daara yi alxuraan yi ngir lan téere yooyu itam téere yu muy saytu la yu muy seet la ba nga xam ne yu ñuy soxla la mu di leen ko jox waaye ni mu koy defee ci téere yooyu ni la koy defee ci seen wàllu wér-gi-yaram mooy ku ne xam na ne daara xeeti tawat yi dafa mën a yomb daara mu li ñu am tawféex yi nag am ay dees daara yoo xam ni ci daara yi lañ leen di former bi ñu mujjee formation bi ñu ci mujjee def ñu ngi ci amoon 2 téeméeri sëriñ daara yoo xam ni dañ leen di former mbooleem donga bu ci wax ni dama am sama yaram dafa tàng wala ma xaw a tàyyal ñoom danañ ko mën a seet ba xam lan moo ko dal waaye bu ñu ko seetee ba noppi sëriñ bi daf leen di defal tawféex ju rëy rëy ci garab yi nga xam ni donga yi dañ ko yittewoo itam waxtu wu nekk day ñëw ci moom mu leen ko yët mooy dana taxaw temm ci seet lan moo leen dal bu ko xamee nag dana taxaw temm ci la koy saafara kon ku jox yitte daara alxuraan waaye ginnaaw bi paj mi jàllee ci wàllum ndox mi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo ñaare bariwaana fu ab sëriñ daara nekk
ñu ni tiwa sàngam kat gasee nañ ko barab sàngam waaye ci daara sàngam rek la jëm ngir lan xam na ni nit munta ñàkk am ndox waaye rawatina ki dajale ay gone jël seen nit jëpp def ko ci seen ëllëg mu leen di wutal waxtu wu nekk nag muy taxaw temm ci seen yitte yooyu waaye képp ku ni ay gone itam di nga wax wàllu dundin environnement bu yàggutoo am mbokkum taalibi moo xam ne ci moom la jaar yëkkati lu mat 20 junni garab ngir jox ko daaray alxuraan yi ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir dafa wax ni développement bu Sénégal mi ngi ci loxo yi ñii ci daara yi bu ñu defaree seen tey defar seen ëllëg dana baax waaye danañ nekkin wu teey woo xam ni lu ñu bëgg danañ ko am ci lu dul fitna moo tax mu def fi lu ni mel ci wàllu ay garab waaye liggéey bu réy bii nga xam ne nit ñaa ngi koy liggéey di ko yët lu mel ne njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii nga xam ni koor gi ba weeru feeñee la ñuy takk seen loxosaay di togg ay ñam di leen ko yët di ko yët sëriñ bi sëriñ bi daf ci ubbi bunt boo xam ne ci daara rekk la jëm mooy waxtu wu nekk dana yëkkati ab lim bu réeréy jëm ci daara alxuraan te bariwaana ab sëriñ daara boo xam ni lii tax mu mën a toog jàngale weeru koor yi ba mu jeex ci lu mu dem fenn yitte Sëñ Muntaxa jooju daa agsi ci moom mu jox leen yitte joo xam ni doy na kéemaan yitte joojee itam dana tax ba sëriñ daara buñ jàngalee gone ba mokkal alxuraan ñu koy delloo njukkal bind ab kaamil di ko yët kaamil yooyee da ko wutal barab ngir sàmmee ko war may alxuraan muy maktab boo xam ni Cheikh Mamadou Mountakha koo taxaw ngir lan dajale fa mbind mii nga xam ni mooy seede ni ndaw lii kat lañ ko doon defloo lu wér la ci moom mu jox ko yitte ba andil sëriñ bi lu mu tuddee njukkal ngir delloo ko yitte ji nga xam ni itam mi ngi koy def ci daara alxuraan bokk na ci saytu njàng mi ndax lu ëpp solo nag mooy yitte ji El Hadj Xabbaanum Cheikh Mamadou Fadal def ci yitte ju rëy rëy taxawal benn commission boo xam ni waxtu wu nekk dañuy wàcc ci daara yi dem ci daara saytu kii lan lay jàngale ak nan lay jàngale su fekkee daara joojee dafa aajewoo ñu dooleel ko ba mu gën a jekku ni mu jàngale amul lu mu yittewoo luñ ko jomma defal waaye su fekkee ne daara jooje itam dañ koo saytu seet ne kii kat li sëriñ bi bëgg ak lii muy jàngale du benn amul luñ cay seetit ngir changer ko am métier waaye changer métier moomee nag du dañuy tëj daara ja dañu wut ko fa nekk ka fa nekkoon di jàngale te yàlla dogal na ak bëgg ko ci dugal waaye du man ñu fexe ba jël ko wuutalal ko leneen su fekkee itam ki nga xam ni dafa bëgg a jàngale képp waaye amul fu mu jàngale yitte ji mooy des na ko taxawu ba mu am fu mu jàngale su fekkee ki nga xam ne dafa tabax daara ba mu yegg mu am yéene yi liggéeyal ci Seexul Xaddim waaye amul ko fa mën a toogit bu ñëwee danañ ko saytul ñoo xam ne jàngale rek kay seen mëcc ñu dem fa di ko jàngaleel ngir yàlla kon daaray Seexul Xaddim joojee lim jur ci Tuuba lim bi waxtu woo ko waxee ci semaine bii ba ci topp day dolli ko te loolu mooy li wér mooy Tuuba bu yàggutoo da nga daa mën a wàññi daara yi ci sa jëmm nga dem a dem ba mënoo ko wàññi ci kurus nga dem a dem ba di nga am kurusu junni per du tax mu daj kon la Serigne Touba ne woon alxuraan yàllaa ko moom loo feeñ na ci lii Cheikh Mouhamadou Mountakha nag lii mu ci sottalagul ku ko xam di nga xam ni dajagul asakay yéeneem ndax maa ngi koy xame ci bis yi nga xam ni bisu tari la bu ko nit yëgalee lu jant ba xat-xat day mel ne yaa ko taxoon tijji tey waaye bu ko nit joxee ab kaamil it du wuuteeg ka ko joxoon ñi fay wut woon Sëñ Tuubaa ci bu njëkkoon ku ci mel ne njabootu Sëñ Tuubaa gu mag ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa ay doomi Sëñ Tuubaa lañ taxawaay boobee day taxaw ci ñooñu waaye itam suñu borom defal ko ay tawfeex yu rëy mooy dem concours international ci alxuraan
sëñ Tuubaa di ko gañe xam naa ni tawfeex xam la moom ndax nii mu koy amee at mu nekk mu am ci benn ba ñaar wala mu am ci ñett xam naa ne tawfeex ji ko suñu borom defal la mu di ci am lu kawe njort waaye ndaw ñooñee itam nga xam ne dañuy génn dem wuti ko bu ñu dikkaatee ba nga ñëw toog ci sa kanam nga gis leen amut lenn looy gis ci ñoom loo xam ne nga naan lii warees na ko ca dolli du ci yar du ci mokkal du ci wegu ndax Sëriñ Saaliu Mbàkke yàlla na ko yàlla dolli ay tawfeex danaa wax ni di leen jàngale te yar su ngeen demee ba bu ñaari mënee am moo gën su munta am nañu yar loolee nag waxtu wu nekk borom daara yii ci Touba dañoo taxaw temm ci ko def ci gone yi mooy yar leen ba ku leen gis bëgg leen waaye yaatalal leen seen jikko rafetal ko itam ba kuñ jaxasool nga naw leen loolu moo am ci Touba sëriñ daara yi nga xam ne itam ñoom lañu àndal liggéey bi sëriñ Xabaan jiite ko sëriñ daara yooyu dañ koo noppal ci lépp lu mu mën a doon ndaxte lépp day delluwaat ci tawfeexi Cheikh Mouhamadou Mountakha nii mu mel rek it la ko yàlla tànnal nit ñu ni mel mooy xam nañ ni lu baax rekk la bëgg lu baax rekk lay def lu baax rekk lay wax ba tax na ñu nosu nag def benn buum takk ak laxasaay fas yéenee mbay mu rafet te jëme ko ci téereb suñu borom subhanahu wa taala bi ngir delloo ci njukkal nag Serigne Touba Cheikhul Khadim. jërëjëf sëriñ bi ubbi bi am na solo te yaakaar naa ne laal nga tomb yu am solo sëñ Ahmadou gis nga léegi sëñ Bassirou Amar